aaya bi nga tiim mi ngi nekk suratu naxli surat numéro 16 aaya 125 borom bi di fi wax méthode bi nga xam ne kuy woote ci yoonam war nga ko jël pour sa woote mën a réussir waaye soo ko wàccee rek sa woote day échec sunu borom ne udu wooteel yow sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila sabili rabbika ci sa yoonu borom sooy woote ci lan ngay woote ci yàlla ngay woote ila sabili rabbika ci sa yoonu borom waaye nag bil xikmati na ànd ak xarañ na ànd ak sagesse waaw sooy wax ak nit ñi na ànd ak xarañte na ànd ak sagesse wal maw'izati al xasana ak waare bi nga xam ne waare bu rafet lay doon ndeysaan sooy waare mu nekk waare bu rafet su ko defee ki ngay waxtaanal mën ko jël mën ko digg mu ne wa jaadilhum na nga dàgg ak ñoom discuter ak ñoom yow sang bi billati ci li nga xam ne hiya nekk na ahsanu gën a rafet sooy waxtaan ak ñoom di discuter ak ñoom na nga discuter ak ñoom ci nu mu gën a rafetee kon soo bëggee sa woote jàll wooteel ci yàlla nga waare bu rafet waaye nag sooy waxtaan ak ñoom di discuter ak ñoom na gën a rafet te koy woo nag bu mu sentir ne yow da nga koy wan ne maa la gën déedéet ki ngay woo da ngay war wàccee sa bopp waxtaan ak moom su ko defee nga mën koo convaincre mais su nekkee ki ngay woo yow yaa ngi jàpp ne yaa ko gën fu ku bon la ku yées la mën na rejeter sa woote bi ngay woote te échec lay indi après moo tax woote bi nànk-nànk la amul xët-xëti nànk-nànk su ko defee su yàggee jikko yu rafet yi nga xam ne yor nga ko ak waxtaan bu nooy bi nga xam ne yaa ngi koy wax ak ki ngay woo su yàggee di nga ko convaincre kon noonu la julli di def waaye lépp nga mettil ko lépp nga taral ko li ngay yàq mooy ëpp li ngay defar lépp nga teg ko ci xët-xëti loolu day yàq te du defar dara kon defal lépp nànk-nànk te nga teg ko ci xam-xam waxtaan ak nit ñi waxtaan bu nooy nga jàpp ne sax ñoom ñoo la gën su ko defee dina yomb nga convaincre leen waaye soo jàppee ne ñëpp yaa leen gën sooy wax ak ñoom muy feeñ ci sa kàddu doo leen mës a convaincre te li ngay yàq ci woote bi mooy ëpp li ngay defar kon ñu bàyyi ko xel ñun ñii di woote ci yoonu yàlla mu ne nag inna rabbaka sa borom huwa mooy ki nga xam ne aalamu moo gën a xam bi man ci képp ki nga xam ne dalla sànku nga an sabilihi walis yoonam wa huwa te moom borom bi tamit aalamu moo gën a xam bil muhtadin ci ñi nga xam ne ñoo tegu ci yoon bi ñi nga xam ne ñoo tegu ci yoonu njub moom moo leen gën a xam kon ki nga xam ne yaa ngi koy woo bul jàpp ne moom daa sànku yow yaa tege ci yoonu njub déedéet loolu sax su nekkee bu ko feeñal sa kàddu bu ko feeñal sa comportement jàppal ne moo la gën su ko defee nga mën koo convaincre dina la dégg te dina la déglu ak xel waaye soo jàppee ne yaa gën rek wala fi nga nekk moo gën fa mu nekk rek doo ko mës a indi ci li nga xam ne mooy dëgg ci li nga xam ne mooy alquran ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon affaire yi nànk la bul jàpp ne yaa gën kenn jàppal ne ñëpp la gën su ko defee ñëpp mën la déglu mën a ñëw ci li nga xam ne yaa ngi leen koy woo ci yiw yàlla na yàlla may ñu dégg topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu